Ndey Jóob safaan bu metti kay la yàlla wàcce yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ca dara waaye kii mu amee tay fii ñun de sunu famille bu ne ma ni moo ci doon mag moo nu aar ñun ñëpp boole ko ku njabootam ku mu bokkal nag am ku mu bokkal lépp Moussa Diouf kenn mënu koo wax ak mbaaxam xale yëpp bëccëgee soo wàccante fii nga leen di fekk ñu ñëw ñoom ñëpp dajaloo ci këram gi Moussa Diouf boot ñëpp Moussa Diouf ànd ak ñëpp Moussa Diouf liggéey rek la xam bañ ñoo ko ba toolam ba mi liggéey sax fa lañ ko rey liggéey la Moussa Diouf xam leneen xamu ko loolu liggéey ak jaamu yàlla bu ne waxtu yàlla wi ca jubaay ca Allahu akbar sama doomi bàjjan la yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay su ma ko déggul noonu dama koy laaj ba xam fu mu dem ndax bëgg topp gu muy topp yàlla Moussa di xëy di daw di def ci njabootam man fekk ko ca tool ya def ko ni ñun amuñu ci lu may xëy rek dégguñu ne Moussa Diouf ñu topp ndekete leen wax am na bale rey na ko ca àll ba jàmbaar la nungu naa liggéey la xam yoon nag njabootam aar na leen yiir na leen ànd naa ki dëkkandoom doomam yi bu la neexee xalaat ñëpp mun xëyee liggéey Moussa Diouf bu xëyee dem liggéey du toog guddi du toog bëccëg liggéey jaamu yàlla. maa ngi koy doog a dégg kër malam rey maa ngi koy doog a dégg man fii on problème ak fëli moom xam naa daan na fi am moom di dàq ka jàpp ka bàyyi waaye nag fekk ci tool ngay liggéey yéen ñaar rek yàlla man de maa ngi ko fi doog a dégg tey lu ñaaw la nag métti na lool métti na ah dinaa ko ñaan lu baree kii de fi mu ko yóbbu dafa toll ci digg njabootam yoru njabootam njaboot na nag macha allah di aar ak njabootam kooku bu demee ba nattu bi dal ko mu dem bàyyi fi ay gone kooku xam ngeen ni métti na ñun ci mën a jàpp nañ ko jàpp métti na kii dem day métti nanu métti na dëkkandoo métti na xarit métti àndandoo métti mbokk. tey dañoo xëyee naxar ak tiis ak métit boo xam ni dafa yàgg si ñun trop mu commencé fii tey mbirum am ci Kër Maram nga xam ni Kër Maram moo nekk ci commune Fandène Kër Mbay Jaxate Thialé Kër Fara Kër Modou Ndiaye dëkk yëpp benn lañu ñii ngi bokk ci commune de Thiès Nord ñi ngi bokk ci commune Fandène mais sunu naqar bi ñu tey métti nañu trop yàgg nañ noo def naqar nag yàgg nañoo gor yàgg nañoo dóor nañ nu tëj nañ nu looy def nañ ko fii jàpp nañu suñuy doom tooñ leen tëj leen jàpp nañu suñuy doom gor leen te mujjul fenn tey jii ñu ngi rey benn kilifa boo xamante ne benn nit la woon ci zone bi xawma fu ñuy jëlate bopp remplaçant Moussa Diouf lañu fekk ci toolam tey muy liggéeyam ñu jàpp ko lor ko rey ko lor njabootam lor waa tund wi lor waa dëkk bi ñu def lu ñaaw te lépp à chaque fois bu amee daanaka du mujj fenn jàpp nañ leen ba tàyyi mais du mujj fenn ñun ñi ruural nañ ne ba tàyyi du mujj fenn mënuñoo fayum ruur mënuñoo fay rek buñ demee nag bañ di rey nag léegi xamatuñ fu ñu jëm ñun tiit nañu trop li ñu bëgg nag ñu bàyyi mbay te ñun duñu bàyyi mbay ndax mbay moom lañu xam ci la ñuy dund ci la ñuy def lépp suñu njaboot mbay la xam comme mbay la ñu xam nag dañoo bëgg autorité yi ñu dimbali lillaahi wa rasuulillah li nga xamante ne moo fi am ci at yi passé mu bañ a amati te lii kat métti naay boo xamante ne kenn xamul fu mu yem am nañu naqar lool ndax kilifa gu tul nii responsabilité bi mu yore ci tund wi ñu jàpp ko fekk ci toolam rey ko nii dëpp ko dem seen yoon ñaaw na trop léegi rek lañ wax ni bañ fa jógee bëy yaa nga delluwaat ci toolam kon ñoom loolu lañ bëggoon waaw da leen a xataloon xëy na kon foofu moom lañ bëggoon ñu likkite ko lu ñaaw la nag li ñu bëgg nag mooy si autorité yi li laay war a soli ngeen dimbali ñu fexe bañ jàpp leen. waaw moom sàcc gi moom foo ko takk passé na ko waaw sàcc gi foo ko takk passé na ko même gor nañ ko fi daaw moom mii gor nañ ko fi daaw
waaw waaw bañ déclaré ko gendarmerie loolu lépp waaw tey jii gor nañ fi ñeenti xale li ñu bëgg nag mooy autorité ngeen dimbali ni lay war a soli saafara ni lii autorité yi bees yi ñoo ngi leen di ñaan li lay war a soli ngeen jàppale ñu parce que xamatuñ fu ñu jëm daal waaw li ñu bëgg daal mooy dem ba ci président de la république ak ci premier ministre ñu jàppale ñu ci pël yi fajal ñu kam moom boobu léegi kenn mënuñoo noo fajal lillahi war a soli ñoo ngi leen koy dëggal ak sunu ministre de l'intérieur Kees dëkk Birame Souleye fi la dëkk ministère des forces armées Kees dëkk ñoo ngi leen di ñaan ak gouverneur ñoo ngi leen di jàppale ak préfet sous préfet ngeen dimbali ñu lay war a soli pël yi sonn nañu wax dëgg yàlla sonn nañu lool nañ leen yar dañ leen oo teg ci aw yoon waaye bu nee mbiram laa rek ñu desuwaat fii defar di jéyee mu nekk ci sero loolu wax dëgg yàlla sonn nañ ci jërë ngeen jëf. sama jarbaat lañu fekk ca toolam muy toppatoo toolam pël yi rey ko pël yi ko rey nag ñu ngi naan nii la naa la waaye ku ci bu ci kenn nii la naa la pël yi mbayee na Dakar lu ci kenn nag mu di ko rey ndax li ma wax fi léegi kilifa gi fi toogoon noonu naa ko bu fekkoon ne ka ko rey dañ ko fekk mu rey ko dégg nga moom itam dafay tëdd am néew dañu koy rey moom itam mbaa mu rey ñu bari léegi nag mbir yi yàgg na am bari na tooñ gi yàgg na sunuy dossier ak i dossier moomu ku ci nekk ma nga tribunal ya nga gendarmerie ña nga ko lal tëdd ca noonu laa koy waxee carrément ñi di ko dégg ñi ngi ko lal tëdd ca ndax tural nañ ne fi ruur ya nga xam ne ñu jàpp leen ñu ñëw fii di laame soo bañ fay 25 000 ni dootu am bañ fa jógee ruur ma gën faa yokku surtout guddi nga yewi nag yi ba ci buntu tool yi nga wacc fa nag yi dégg nga wala nga ànd ak ñoom sax ci biir tool yi disam ba mu neex la nga wàññeeku ñibbi loolu lañ doon def ñu di leen topp ba mujj ñi jàpp leen ruurum guddi ñu tëj fii nag yi dem gendarmerie kalaame dem mais sunu maire kalaame daal di dem wooy chef serre mu ñëw defal ñu constat juróom-ñaari tool lañu fi ruuroon moom mii tëdd tey ci la bokk la kenn gën koo namit la ci ruur ma chef serre bi def toppatoo constaté lépp def prévoir bal nu bind suñu plainte boole ak moom plainte ba mu demee ca procureur xaw ma moo yóoru waat gendarmerie xaw ma ba mu demee fële toog nañu 6 mois ñi dañ door di woo 7 mois ñi dañ door di woo def enquête bi ni waaw kon def nañu enquête bi dégg nga noonu leen yéen dañoo defoon ni sax da ngeen koo bàyyi di ñu ne bàyyi nu ko koy mu nga dégg nga def nii nangam daa di suuloon nu daal leen di déglu ñu envoyé lefin procès verbal bi ak lefin bi ak wax ji tribunal bañ demee tribunal procureur woonu ñeenti yoon te dañu ne atte bor fay la waay mu dundi say mbaa ñu def ci la yoon wax am ruur maa ruur nangu naa ne maa ruur ndax jàpp nañ sa jur ba ñu constaté ko lépp di dëgg fay la waay mu jeex loolu la ñu waroon def waaye defuñu ko dañ ne enquête dinu jaamloo pour bëgg nu dàcc nuy dem ba ca mujj ñu ne léegi wax li enquête bi jeex na wax ji jeex na léegi da ngeen di baal pël bi wala da ngeen koy fay mbaa ko ci wàññi li nga xam ne dégg nga moo lay wax ndax le président bal baa ngi nii tiim dégg nga wax tiim nañ lépp nunu ko ku mu wax nga ni ko man batalewu ma dañu may fay mu ne waaw kon nag dem leen pël bi yaa ngi ciy dégg mu ne dinaa woo pël bi dégg nga dina leen fay anamu ñeenteet comme juróom bàyyiwuñu tool yi dëkk ci bàyyiwuñu tool yi dëkk ci commandant sunu bés bi ci Fandène bi ma ko woo léegi ci juróomi fan lay toll wax ko li xew woo chef de village pël yi wax leen li xew am na nag gone gu nga xam ne gi dafa tëcc moom dëkk ci tool yi Moussa mii ñu rey tey dem na toolam dégg nga mu fekk ko fa ak gone yi ñi dafa am te ba ñu dem ci boor ba ñu téye woon ci benn xale dégg nga ñoom ñaar ñëpp ñu boole leen téye moom pël ba xale jarbaata Moussa bi ñu téye leen mujj ñu bàyyi leen mu ne Moussa dinaa la rey mbaa nga rey ma na ko Sénégal gépp dégg lii may wax na ngeen ci góorgóorlu ba mu leer nañu Sénégal gépp dégg ci fi may terminer nag te président laa koy tàmbalee ba ci homme de loi yi nekk fii lii day dakk mbaa bu dakkul
bu fi wolof deetee pël dina dee mbaa ay pël dinañu dee wasalaam. ki ñu faat maamam ñoo bokk benn baay muy sama kilifa di sama xarit turee na ma doom ji mën naa ko ñaanal jabar suba bi ci topp mooy maa ngi interpellé ministre de la justice di interpellé premier ministre ak président de la république na taxaw ci lii parce que lu ñu amal sa solo la fekk nit ci ca toolam defuloo waxu la nga faat ko wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaaw di ko naqarlu ñu ngi ci interpellé procureur bu baax a baax man nag dëkku gi ma ci dëkk bi mais du góob fi gëj parce que grand bi toujours dama koy chercher parce que rek am laa ji ko jege démb ci heure bi tembe ñu ñuy déggante téléphone waaw c'est la justice ak procureur maa ngi tudd Aliou Diouf laa tudd di rakk Moussa Diouf mi ñu fafaat ñu bokk ko bàyyi waaw sant yàlla rek sant yàlla ñaa ko yàlla xaxaar ko àjjana nit ku baax la jullit dàqan la ku mën a tabax ak mbokk la ku baax lool ci rakam lépp lu mu am jox na ma ko mais lépp lu mu am jox naa ko ki def lii yàlla ko yàlla ki nit barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax mën nañu xam ne wàcc na fi njaboot wàcc na fi ay soxna waaw. man Ibra Fall laa tudd waa kàddu gi ma ci am de xam naa moom mën naa gàtt ndax suñ diggante ak pël yi dañoo nekk dëkkandoo yoo xam ni ñoom sàmmoonte wuñu ak ñun ak yi war a dox suñ diggante ndax maanaam rey gi mën naa wax nit ñi mooy ñeenteelu histoire yi ñu fi def te defewuñu ko ci seen alal ci sunu alal rek la ñuy fekk ndax nga tool du fekki ak jur léegi gor nañu fi ñetti nit ñoo xam ne dañ leen a gor googe mooy li indi tay jii rek ndax ñoom yàlla leen defal sens kon mën na ñoo faatu moor mi taxaw gor nañ ko kee ngeen seen dañu koo gor seen ngeen ko xam nga kee yàqu na léegi kere bi ñu goree kee muy ñetteeli nit fii la gendarme yi ñëw fekk ñu fourrière nag yi fii chef de village bi gendarme yi laaj ko caabi ji mu jox leen ko man ko waroo koo joxe ndax comme dañoo gor nit nga jël nag yi tëj leen ci fourrière dañoo war a xaar ba xam ki ko def ndax bu fekkonte ne xamoon nañu ko def attaque ba foofa la woon léegi ñu jox leen caabi ji ñu yóbbu nag yi mujjul fenn léegi tey kon kii bu ñu ko reyee tam du mujj fenn ci li ma xalaat ci toolam lañ ko reyee waaye la nii la lee mën naa lii la nii ndax keroog bi ma waxee fii nit bu ñu leen jox nag yi ndax ñoom dañu koo fekk ci alalam rey ko pël yi dañ ne xeex la rek moom gore na ñu gor ko. alalam lañ ko fekk toolam lañ ko fekk. lan lañ doon ci tool yi. ñoom dañuy sàmm ndax ñoom bu ñu liggéeyee ba ñun dañuy ay béykat lañu bu ñu béyee ba nëgën la ñu doon béy dañuy jël nag yi dugal su ko ci biir pour sàmm leen. ndax dootuñu sàmm ci biir gol bi ñax mi bareetul dañuy jël jur gi dugal ko ci sunuy tool pour sàmm sunuy tool nag yow nga nawetoo liggéey ba nëgëni nag ñu dugal ci ak jur boo demee yow doo man lu dul xeex léegi nag ñu ko xeex na rey nañ ko te ni ñu ko defee def nañu lu ko jiitu loolee nag moo tax ma xalaat ne du mujj fenn la ma xalaat nag mooy à part lii moom nañu dajaloo rek ñoom moom seen jur ñoo moom sunuy tool dañ ne dinañu ko interdit dootuñu ci dugal seen jur loolu mooy sama xalaat. état moom li ma ci mën a wax mooy état moom daa neexul a xaar ndax gis nga gendarme yaa ngi nii kenn ku ci nekk dañ laa teg fa nga nekk pour aar waaye lay xew day xew ñoom avant ñu ciy jot après lay doon après lañ ciy jot léegi. loolu bu jëyee amee ba pare ñuy door di ñëw amatul importance ndax bu fekkoon tey ñoom dañoo mën a daj tool yëpp waaye état mënut a daj tool yi état mënut a daj fépp léegi nag déclaration rek la ñuy mën def sa déclaration sàmm sa tool googu nag ko fi gaañu moom loolaa la gaañ ndax doo fekk ñu yàq sa alal nga bàyyi leen ñu dem
loolu daal moom laa ci xam moom xam naa gudd gàtt moom foofu laa ci mën a yem parce que dañoo war a daje waxtaane sunu mbir tënk ko fi béréb te xam naa suñu ma toppee man de àll bii nga xam ne noo ko moom sunuy tool dootuñu ci dugal seeni nag dafa laa tudd maa ngi dëkk fii ci dëkk bi Kër Mamaram sama kër a ngi nii ki ñu faat tey moom xam naa jumaa ji moo koy taxaw waxtu julli du ko raw soññee julli it fu mu toll xam naa ne mooy bilaal bi mooy nodd xam naa ne xamaluma ko lu dul njub nangoo liggéey ak jaamu yàlla nangoo liggéey lañ ko faate loolu laa mën a wax ci moom xam naa ne dëkkandoo yi moom yaakaaruma ni nit dina mën na la ci wax ci këm loolu de laa ko xamal. ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziare maa ngi tudd Cheikh Bou Gueye dëkk Kër Mamaram. tey jii dañuy wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañu ñàkk suñu xarit di ku baax di Bilal nangoo jaamu yàlla ñu rey ko ci alalam liñ ci doon gën a def seede sax bu fekkoon da ngeen a fekk fi ñu ko reyee ngeen xool tool bi xool garab yi xool ñambi ji xam ni liñ naan xàndoor bu dammoy ci waar wàcc na muy jullit àqal wax dëgg yàlla nag man bi ma fa àggee dama fekk ñu muur ko mais jote na ak pël yi gor nañu ko dee na muy lu ñu naqari loo xam ni ku nekk ci biir Kër Mamaram ak tund wi mën naa ni sax biir réew mi boo ko yëgee rek sa yaram daw na te it ñoom ñi ko def di pël yi suñuy dëkkandoo lañ te jëkkewuñu ko tey ndax def nañu ko fi ay nit am na ci ñoo xam ne jëluñu seen bakkan imaamu dëkk bi rek fekk nañ ko ci toolam fii ci xur bi gor ko ba ay loxoom yàqu ak ay cëram Moor Jaxate mi fekk nañ ko toolam gor ko Kër Mbay Jaxate gi la dëkk ak sunu benn jarbaat boo xam ne Gay Faal fii la dëkk noonu la ko pël yi def te ñun amuñu ci pexe ndax pexe mi boo fajalee sa bopp yoon dal sa kaw te bu dee ni suñu digganteeg yoon la du mujj fenn ndax bu ñu defee li ñuy def weer yu gàtt nga gis leen ñu àndaat ak seeni jur di sàmm ci àll bi te bëccëg nag yi day ñëw bu guddee ñu bàyyi leen ñu ñëw ci tool yi te mënoo garder nawet garder noor loolu luñ jaaxal la bëggoon nañ nag état bi seet ci solution jàppale ñu ndax jaaxle nañu te amuñu fu ñu ko jooytu te ñoom ñoo yore sécurité réew mi ñoom la ñu dénk réew mi kon war nañ ci seet nag matuwaay boo xam ni war nañoo dimbali ñun baykat yi ndax kenn ku ne xam na ni mbay moo yore réew mbay moo yore développement monde bi yëpp